moko mi ci top dafa lepp turam neena beureubu ligueyu kayam amu fa beureub bu meuna sango ngir dem julli aljuma muy laaj ndax dana ko doy bisu aljuma su deme ba julli gi jot mu japp rek jubal jakaja ndax lolu day nako wala deet li ñi jëk xool mom mi nga xamne fi mi liggéeyé amul ndox mu fa meuna sango dem julli ci aljuma li ñi jëk xool moy xool li muy liggéeyé su fekké ne day liggéeyé lo xamne liggéey bu metti la bu and ak aw ñak la bu and ak xet gu soppiku la na xamne li taxoon ñu faratal ci ngaayul aljuma moy ñu daan joggé ci seeni tool buñ duggé ci jakka ji xet gi di soppiku yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam santale ne aljuma bu joté ne yépp sa gu doora ñew ci jakka ji su fekké ne fa muy liggéey mom nona la mel nga xamne bu ci joggé ay sëram ak aw yaramam ak lepp mom dana yegg ni li aljana ko ko sang su boba na jema lijeenti ba am fum sango nak donte day delu keureum sax nak bu wacc jotey mu teela wacc dem sango ji dor ko joge dem julli ji ci jakka ja lolo day dadi nuro sahaba yaronte bi sallallahu alaihi wa sallam nagn ko don defey di wacc ci seeni tol di delu ci seen keur sango ko dor dem ci jumaa ji julli ji su fekke nak liggey bu tey lay liggey bu sedd bo xamne wor nako nak fam koy liggey am ko lum sango waye wenn xetu soti ko xet wala yaram wala seri tilim dana ko fa dal su xeye ci suba gi bala xey man na sangu ca ngaay lo xamne da ca yene ca ngaayul aljuma su ko defé su jekke ba tollu ci di wacc di julli ji aljuma su amatut lum sango yi su boba su jappé dem julli ci du wañi dara wallahu ta'ala a'lam jaza